بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk julit yi mbokk tedd yi mbokk way woor yi del ci wat nañ ak jotaayu min hadil Qur'an di waxtaane ci weeru tedd wi ay yi nga xam ne moom lañuy duppe al ayatul kawniya muy ay junju kiimtaane sunu boroom ci kaw suuf si ak asamaan si ak li ci diggante bi ci nit ñi ak mala yi ak njanaaw yi garab yi ak meññet yi ak taw beeg yu ni demee ñu koy fàttalante ci aay yooyu le ngir li ko tax a jóg rek mu yàlla dañu koy jàngal ngir dañu xamal boppam ci ak màggam ak kattanam ak nguuram gu yaatu gu matale waaye ak joo xam ne am na ko ci suñuy loos ñun ñëpp ñu war koo wéetal jaamu ko moom rek kon loolu mooy solos fàttalante gi yàlla defal ñu ci ak fàttaliku ak jariñu wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin noox jàngal nu alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla walaw sha'a la ja'alahu sakina أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا نعم بلوا قبضناه بلوا قبضناه ضاد بوكو تيورو فوق القلم الحمد لله نون نيكو بوكي ديغ يالا سونو بروم di wax ak yonente bi alayhi salatu wassalam waaye mu ni jottali ñun tamit ñu duggaale ci biir wax ji mu ne alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla alam tara mooy xanaa gisuloo wala xanaa eggut ci sa xam nga xam ne xool ba gis naka la sa boroom tàllale ker gi kayfa madda dhilla xam na ne ay ji ak yi topp ay ya ko jiitu yàlla sunu boroom mi ngi ci doon wax ci mbirum ñi nga xam ne dañuy wàcc yoonu tawhid di wane ne ñoo réer ba gën a réeri xare ki bay in hum illa kal an'ami bal hum adallu sabila waaye mu teg ci seen kanam ak suñ kanam ñun ñëpp tegtali tawhid muy wéetal yàlla yoo xam ne bu ñu ci tegtaloo danañ gindiku waaye muy tegtal yu ànd ak xéewal muy ay mbir yu am solo ci nun yoo xam ne dañ koy xéewloo ci dund gi waaye di ci fàttaliku nag ki ni ko xéewale ba mën ko ca sant màggal ko laaji nu mel noonu ci alquran loolu la ñu tuddee sualu taqrir maanaam alam tara ila rabbika kayfa madda dhilla mooy kay ra'aytuhu gis nga ko yaa gis ker gi mos naka la ko yàlla tàllale ñu bari ci ñi fi alquran tam la ci ibn abbas ak ñeneen radiyallahu anhuma ker googu dañ koo firee mooy diggante bi fajar gi di fenke ba jant bi di fenke ba jant bi fenk maanaam bu fajar xaree bu fajar ñëwee ba jant di fenk diggante boobu xam nga day mel ne lu leer suuf sépp wenn melokaan lay yor naajut waaye lëndëmut su ko defee mu matale suuf sépp nekk fi di kiimtaanu yàlla moo ñori guddi gi noonu andi fajar gi kon yàlla kayfa madda dhilla du caa génn daam kenn ko jàppale di ko tàllale moom képp moo ko tàllal mu teg ci ne walaw shaa bu ko sooboon moom yàlla mi ngi lay fàttali coobareem moo dox ci mbir yi la ja'alhu mu def ker googi saakinan muy aji dal bi maanaa mu des fi di wéy di mel noonu rek leneen du ñëw di ko tuxal mu ne summa jaal naa topp def na nun yàlla ash-shamsa jant ba alayhi dalilan muy tegtal ci ker gi mooy lan mooy xam nañ ne mbir mu nekk safaanam ci lañ koy xamee bu du woon ak naaj kenn du xam ker waaye bu du woon ak ker di su xam naaj bu du woon ak guddi di su xam bëccëg bu du woon ak bëccëg di su xam guddi bu du woon ak tàngoor di su xam sedd bu du woon ak sedd di su xam tàngoor wa bi riddihaa tamayyazul ashyaa kon bu sooboon yàlla
mu def ko muy continuer comme ni mu ko waxee ne qul araaytum in jaala allahu alaykum allayla sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayru llahi yatikum bi diya afala tasmaun bu yàlla continuer woon ak yéen ci guddi gi jan yàlla ju ñuy jaamu mu yeyoo jaamu moo leen mën a andil ku dul yàlla mu tedd mu màgg mi moo leen di andil ak leer kenn mënu ko naka noonu fii itam bu ko sooboon mu continuer ko te kenn du ci man dara kon loolu day bokk ci li wane kattanuk borom bi waaye di wane yërmandeem waaye di wane itam yittewoo gu yittewoo mbirum jaamam yi di leen andil ay xaalaat yu wuute ak ay waxtu yu wuute ak ay mbir yu wuute te lu ci nekk doon lu ñu mën a waaroo ci ki ko def yéem ci yàlla màggal ko waaye di lu ñu mën a xewlu ba sant ko ci tabaraka wa taala walaw shaa la jaalahu saakina summa jaalna shamsa alayhi dalila mu ne summa qabadnaahu topp ngëb nañ ko ilayna jëm ci ñun qabdan yasiran ngëb gu yomb loolu mooy lan mooy jëmmi kër gi ci boppam bi fi nekkee diir bi soob yàlla yàlla bëgg a fenkal jant bi daa daal di indi jantam jant bi ci ndigalu yàlla lay dox kaw suuf ak asamaan xanaa doomu aadama ak jinne yi weddi ne ñoom ak ñu weddi doomu aadama ñoo fi nekk di mooy yàlla waaye ñëpp a ngi dox ci ndigalul yàlla wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi walakin la tafqahuna tasbihahu kon jant beeg weeru lépp ñu ngi dox ci ndigalul yàlla summa qabadna ilayna qabdan yasira yàlla lépp daa yomb ci moom amul dara lu koy jafe ndax kàttanam daa matale naam وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا نعم مولانا تبارك وتعالى دي ويك نون دي نو wan ay kimtaanam ak jëfam yu rëy te jëfam yëpp rëy mu ne wa huwa allazi moom yàlla moomi rek mooy ki nga xam ne jaala lakum moo leen defal ay waay xoolal moo leen defal rek xalaqa lakum moo leen sàkkal saxara lakum moo leen tàggatal lakum ñun la ko defal ñun doomu aadama yi ak jinne yi jaala lakum defal na leen al-layla guddi ga libaasan muy koddaay xam nga ne guddi sutura la wa jaalna al-layla libaasa bu dikkee yu bëree bëri yoo xam ne dis na ko soxla ci sutura day gën a jàppane xataa buñ bëggee waxtaane ci njaboot gi bëgg a wéet naka noonu léegi-léegi nit ki bëgg a wayaflu ci wàllu col tàng na bëgg naa wayaflu nam ko sañee ci guddi amaana bu doon bëccëga du yombe noonu kon sutura la soo xam ne sutura su matalee la kaw suuf sépp yàlla defal nu ko ci guddi muy waxtu dallu kon jaala lakum guddi gi kon ñun ñoo tax yàlla sàkk ko xoolal gi xéewal bu lu mën a guddi dana metti lool waxuma la waaye am na xeeti nelaw yoo xam ne guddi rek nga ko mën a am waaw ba lépp na teg dal mu lëndëm lu mu gën a lëndëm rek mu nelaw yi gën a neex bala ngoon a xam nga dugg sam néeg am yu fay nekk di lumière ak yooyu nga fay ko ba mu kii bu dem sedd nag nga sangu boole ci nga xool ni boo nelawee boo yeewoo nelaw yi ni muy wuuteeg nelaw yoo xam ne nga doon nelaw ba ay buruwe nekk fee ay leeraa nekk fee du bokk kon loola dalay fàttali ne yàlla mi indi guddi gi muur ko ñëpp nag yuxshi layla nahaara yatlubu hadisa yuxshi moom képp la waaw te itam li ci neexati te gën a yéeme guddi gi bu ko indee ba noppi itam moo lay may nga nelawaat maanaam moo la indil guddi gi moo la nelawal yatawaffaakum bil layli wa yaxlamu ma jaraxtum bin nahaar ay waay su mbir yëpp moo ko yor doomu aadama moo fi nekk rek di ñàkk tawfiq di jéem a jaawale yàlla waaye yàlla lim ko defal kenn mënalu ko te itam mënu ko ñàkk yàlla rek moo ko mën te muy njariñ kese ci moom te dara mënu ci yàlla da ko def fadlan minhu azza wa jalla wa rahmatan bi ibadi moo def guddi gi mu nekk libaasan xool baatu libaas ni matalee wan nawma mu def nelaw mu nekk subaatan mooy day dagg ab coona mu nekk raaxatan noflaay fi ne ku tëdd bëgg a nelaw te yàlla na mun nga nelaw da nga xam ne yàlla la mën a nelawal ku yàlla nelawul doo nelaw di nga xam ne ku yàlla rëy doo dee am na koo xam ne accident na ay yoon waaye day jugaat dem mën naa war ci avion sax waaye yàlla na mun mu dee te war na ci avion taxut dee mën naa ne ci néegam am ay garde corps am
am ay kilimam am yëppam étage pa wala souterrain la nekk waaye bu yàlla ndaree mu dee fa la koy fekk rey ko waa këram xëy fëgg mun a tekk ñu daji buntu bi fekk ko mun a xalal fekk yàlla yebal na malakul mawti mu di ko dindi looga kon yàlla mooy reye waaye yàlla mooy nelawalaate maanaam su lépp yàlla moo ko yor loolu bu ñu ko doon yëg di ko xool ci mbir yi kon daanaka fàttali yàlla gi day ak jaamu yàlla rek waaye duñ ko mës a fàtte jaala lakumul layla libaasa wa nawma subata boo demee ci sóotu Room mu ne wa min ayatihi manaamukum bil layli wan nahaar jëmmi nelaw ci boppam ci kéemtaani yàlla yi la bokk moo xam muy nelaw guddi moo xam muy nelaw bëccëg te boo duggoon ci ñuy wax ci wàllu xam-xam ak nelaw guddi ni mu wutee ak surtout heure yu njëkk yi ay jàpp 22h jëm 3h ni mu wuteeg nelaw ci yeneen heure yi da ngay xam ne sax ku bëgg wérug yaram kon ñoom ñooy wax man waxuma damay fortaatu ci li ñu wax rek maanaam di teel a tëdd te teel a yeewu kooku mooy gën ci yow waaye nit ñi defutuñ loolu léegi dañuy nekk ci di xoole ba 2h du matin wala 3h bu dul koor sax même da ci WhatsApp yeeg di wala garab place yi ba waxtu yi jeex ñu dem tëdd fartaade julli li gën a garaaw wala ñu ne la waxtu woo xam ne am na nelaw gënul seen yaram moo tax nag kenn wératul daa nekk koo gis mi ngi parcelle ay bët naan sax bopp bi day metti fii ak nangam fekk amaana manqué nelaw ak ñàkk nelaw ci heure du ma médecin rek li may wax damay sibooru rek waaye boo duggee ci seen wax ñoom dañ koy di leen déglu day gis ne nelaw ci bopp day lu am solo ci nit ni ko alxuraan junjee fii wan naw ma subaata waay wa jaala nahaara nushura xoolal jooju wax mu def bëccëg bi itam mu nushur xoolal baatu nushur lu jëfandikoo ni mu ko jëfandikoo ci kazalika nushur buñ dekkee ci maanaam buñ faatoo ba mu soob ko munuy dekkil noonu la jëfandikoo itam yeewu buñ yeewoo maanaam yeewu ci boppam ak dekki gu ndaw la comme ni nga xamee ne nelaw mbokkum dee la annawm axul mawti moo tax mu ne suuratu An'aam ne summa yab'asukum fii baatu baas la jëfandikoo yàlla moo leen di dekkilaat moo leen di yëkkati li yuqda ajalu musamma ngeen yeewu ci nelaw yi adduna yi ba waxtu ba ngeen war a dee jot nag mu ray leen yónni ay ndawam mu ñëw jël seen bakkan laa ilaha illa allah summa ilayhi marji'ukum summa yunabbi'ukum ma kuntum ta'malun summaam yooyu ab programme la de lu jàll rek la ca tegu dana ñëw te mu ngi suñ kanam tee ñu ragal yàlla mbokk yi tee ñu wéetal yàlla mbokk yi tee ñu màggal yàlla mbokk yi tee ñu doyloo yàlla mbokk yi tee ñu dellu ci yàlla mbokk yi tee ñu wooteel yàlla te bàyyi fëgg dënn ak mën a mën ak wooteel sa bopp wallahi wa billahi wa tallahi ku xamoon loolu def ko da nga noppalu adduna alaxira boo dajeeg yàlla da nga texe goo xam ne la shaqawata baadaha kon wa nawma subaata wa jaala nahaara nushura bëccëg yàlla xoolal jaala yooyu rek jaala yi kenn moomu fi dara kenn dogalu fi dara lépp moo ko dogal wa jaala nahaara nushura waaw ñu xëy nag ku nekk yow waaw xam nga dama damay léegi-léegi si yàlla dag la man ma doon tukki waxtu teel boo ko ci li may seetlu mooy dama naan du baa bu ñàkk jom da nga romb ci mbedd yi ñëpp ne selaw daa nekk kenn du yëngu fekkee da ngaa jug di tukki heure bu teel ay 3 heures matin wala surtout yenn dëkk yi ñëpp yàlla ne lawal na leen fi ne te bu ñu yeewoo di ko jéem a dendale kenn bu ñu yeewoo di ko jéem a fàtte mu yee leen may leen jàmm taale leen jant bi mu leer ku nekk xam sa yoonu liggéeyukaay ka jëm marché xam fi mu jaar ba dem jant bee leer ka jëm ca tool ba xam fi mu jaar ba dem ka jëm ca bureau ba xam fi mu jaar mën a dem lépp bu bëgg a fàtte ki ko niital yoon wi suuf si ki ko tàllal la ba mën cee jaar muy kan muy yàlla ba ji muy xoole ki ko jox muy yàlla xel mi mu xalaate ba mën a jàdd gauche droite ku ko defal muy yàlla bu def oto lay dawal fa muy def ceebi di yëngal baaraam yam ko yëngale di taal ba tànk yam yi accéléré di frein def yëf lépp jëfi yàlla la mbindeefu yàlla la mu def ko ci moom mu yoo xam ne da koy def automatiquement du benn effort daa def du ko jéeg waaw day jékki-jékki rek maanaam série di fonctionné te bu dee xoon yàlla léegi mu paralysé lépp taxaw kooku ndax yeeyoon na fàtte kooku ndax yeeyoon na dendale kooku ndax yeeyoon na ñuy goree di ba di ko jéem a fakk déedéet wallahi bu doomu aadama amoon jom bu doomu aadama amoon fulla ci boppam sax laa wax wéetal yàlla rek lay jël mu def ko dundam wootal yàlla rek lay jël def ko liggéeyam xem même la nit ñi yàlla rek lay def ko lay propagande nekk ci nag te loolu alxuraan moo ci gën a gaaw boo ko dee xool foo taxaw doo bëgg a jàll lépp da lay jàngal sa borom di la fàttali sa bopp nga xam ne doo dara léeg-léeg taxa doon dara daal mooy nga nangul yàlla doon jox ko lim boobu mu delloo la ko teeral la addina ak alaxira xoolal wa jaala nahaara nushura jàngal وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته الله أكبر وأنزلنا من
السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا يلا صبروا يا مج لا يا مج وهو الذي moom képp mooy ki nga xam ne arsala riyaaha moo yebal ngelaw yi bushran nga jàng dañuy jàng bushran di jàng nushran di jàng nashran di jàng nushuran ndax benn la déedéet du benn de bushran Aasim moo koy jàng mooy yàlla moo yebal ngelaw yi bushran mooy mubashiraat ngelaw yi di bégal nit ñi ci ne taw baa ngi ñëw nam ko waxee ca suuratu Ruumi wa min ayatihi ay yursila riyaha mubashiratin wa liyuziqakum min rahmati wali tajriyal fulku aw amul fihi bi amrihi wali tabtaxu min fadlihi wala laam yooyu mu indi wala la'allakum tashkuruna foofu la jëm nag wax ji eggutoon foofu la jëm nee naa daa bokk ci tegtali màggug yàlla ay kiimtaanam yi mu leen tegal seen kanam ci kaw suuf si muy yebal ngelaw yi ñuy bégale ci ne taw baa ngi ñëw waaye ngir musal leen yërmaaneem te yërmaane taw yërmaane la fanzur ila asar rahmatillah kayfa yuhyi al-arda ba'da mawtiha waaye ngir bokk na ci maanaam ngelaw li di puus gaal yi xam nga gaal xanaa léegi la ñu gaal yi moteur waaye ba léegi sax mi ngi am gaal looce gaal yoo xam ne ngelaw léegi puus muy dem ñu jax rek muy dem noonu defe naa yéen a ngi ko doon gis fële ca barab boobu nga xam ne amul moteur waaye dañuy jax rek muy dem léegi ngelaw li di ko puus muy dem loolu ci kiimta wala tabtaxu min fadli ngi ak it du jege da ngeen dugg gaal di taxawaalu rek waaye da ngeen di dem di dëkk ak dëkk jóge ci tefes jëm ci tefes ngir di wuutu wërsëgu yàlla min fadlihi de ci moom la dellu waaye nag lépp nag wala la'allakum tashkuruna mu defee leen loolu ngir ngeen sant ko te sant ko la ci jiitu mooy wéetal ko ne ci moom rek billahi ku ne ci yàlla ba faatu da nga xam ne yàlla mat a nekk waaw yàlla na ci nekk rek waaw sax ci tawhid sax ci jaamu yàlla li ci des lépp lu ñu defaat day dimbali jaamu yàlla gi te dañ caa war a yéenewaale sax loola na nga ngir loola sax nekkul jaamu yàlla far ñu far doon ñu maanaam ay jaamu yàlla yoo xam ne rek zahir nu baatin bu ñuy lekk sax dañuy jaamu yàlla ndax dañoo bëgg a dëgërlu ba mën a julli dañoo bëgg a dëgërlu ba wér mën a jàngal alxuraan dañoo bëgg a dëgërlu ba mën a taxawee li nu fi yàlla indee waaw kay wa min ayatihi wa huwa alladi arsala riyaha nushran bu dee nashran nga xam ne Hamza moo ko jàng ak Kisaa yi alxuraan daa am ay jàngin ni ko ñu xamee jàngin yi léegi-léegi ma xanaa day wut day fasanti ko tam xanaa mu nekk dëgg la benn maanaam da ci weddi morom ja comme ni nga xamee ne aaya du weddi aaya morom ja aw njàngin du weddi moromu njànginam ndegam njànginu wér la bu dee nashran mooy imam Baghawi bu koy firnde ne mooy maanaam rihan tayyibatan layyinatan ngelaw lu nooy lay doon xoolal loolu itam mi ngi ci biir ngelaw li nga dolli beneen maanaam ngelaw lu nooy loolu nga xam ne waxuma la sax taw bi muy signalé ne mi ngi ñëw waaye xet gu neex gi ngi ci noyyi rek di inspiré noonu maanaam loolu dafa neex inspiration waaw ngay noyyi ngelaw li da ngay kontaan léegi fajar nga yeewu jëm jàkk ja di julli yi masalan ngelaw lu neex loolu suba gi yàlla rek ko am kilim sax amul loolu waaw kilim sax melul noonu ndax kilim da ngay am looy fay weeru dee kii nag fayoo dara xalaa sant yàlla rek te boo ko santee mu delloo la ko kooku mooy yàlla waaw inna rabbana moo tax waa àjjana dañoo gën a xam yàlla ba ñu fa demee ñu ne inna rabbana la ghafurun shakur xam ne yàlla sant na leen ba dugal leen àjjana fay leen ñuy sant yàlla alhamdulillahi alladi azhaba anna alhazan inna rabbana la ghafurun shakur alladi ahallana daar al muqamati min fadli xoolem di fadli yi dañuy continuer di wéetal yàlla ña doon bokkaale yàlla nag bu ñu demee sawara dañuy wéetal yàlla du leen jëriñat dara darañ nangu ne yàlla rek mooy yàlla waaye du leen jëriñat dara kon nañ koy wéetal léegi te ñaan yàlla mu nangul ñu ko saxal bi moo tax mu ne bu dee bushran wax naa ko bu dee nasran wax naa ko bu dee nushuran nag mu ngi jóge ci nushur ibnu amir mooy jàng loolu nushur maanaam ngelaw yi day nekk ngelaw daa boole yaa yëpp fii ko noonu ngelaw yi day nekk ngelaw lu nooy loo xam ne lu teey la waaw bu dee bushran muy loo xam ne day bégalee waaw kon loolu lépp mi ngi ci biir ngelaw yi xam nga ngelaw daa bari ay xeeti ngelaw bari itam xeeti njëriñ yu muy àndal léegi-léegi ngelaw nekk mbugal xaasifan min ar-rih fa yughriqakum bimaa kafartum moo tax mu ne bayna yaday rahmati maanaam ngelaw yi ñëw jiitu yërmaande muy jiitu ab tawam lu bari buy taw day jiital ngelaw doog andi taw bi
mu tekki ne wa anzalna wàccee nañ min as-samaa'i mu bàyyi ko asamaan maa an tahuran ndox mu laab mu sell mu barkeel gis nga ca suuratul maayida ne wa yunazzilu alaykum min as-samaa'i déedéet maayida la xaar mu eggale rek dina la adax ma la maa li yutahhirakum bihi alfaal la waaw kay wa yudhibu ankum rijsa shaytaan waaw badar waaw maayida waaw alfaal la kon maayida am na loolu dama fay xeeñ de amul lu mel lu ndur loolu ay bu nduróog moom ni ko fa maayida walaakin li yutahhirakum moo fa nekk waaw wa yunazzilu mina samaa'i maa li yutahhirakum ma nga lan faal noonu la waaw foofa la waaw ba mu wax ci laab ak yooyu boobu na dox lay wax waaw mu ne li nuhyiya bihi baldatan mayta maanaam taw bi daa bokk ci li ko tax a jóg mooy ñu dundal ci xoolal li nuhyiya li yëpp ci moom lay dellu ñu dundal ci dëkk bu dee woon xam nga bu cooroon njëkkee ba suuf si wow suuf si dafa dee dundut loo fa jiitu sax waaye bu tawee mu dundaat gàncax gi sax boo jiimu sax wa nusqiyahu xoolal ñu màndal ko bam ndox mi mimmaa xalaqnaa an'aaman muy jur gi yàlla nee na maa leen may ndox ñu naan déggal loolu te jur gi sunug jur la bu dee lu ñuy war ñoo koy war ñoo seet suñu bagage bu dee ndawal ñoo koy ndawaloo bu dee meew ñooy ratti naan di weyal soow te kat la ca put ga yàlla xam na ko ba waxtaane ko moo tax mu ne wa min samara nu mu waxee fële waaye la jiitu min samaraati naxiil wax na tudd na fa lu neex boobu ci lem gi la ba mu naan xaalisan saayigan lishaaribiin waaw xaaral bugg ila naxli wala après la anita fa mukkali laa ilaha illallah déedéet boo ko jiitu aywa déedéet boobu yaa nga naxli de man maa déedéet bu du foofu de bu fi sax naxli la waaye déedéet du loolu de wa inna lakum fi l an'aami la ibratan nasqiikum mimma fi butuni aywa mimma fi butunihi min bayni farsi wa damin labanan xaalisan saayigan lishaaribiin foofu laa jëm si woon maanaam soow mi muy génnee ci diggante sébrit ak deret ji mu génnee fi soow weex deret ni mel ak sébrit ni mel bokkuñu luñ mel bokkuñu luñ saf ñoo bokk fuñ jógee ku ko fa génne mooy yàlla waaye nag li ma bëgg li tax ma ne ay mooy li mu day sell ba noppi nekk lu neex li shaaribiina li ci put gi sax yàlla mi ngi koy waxtaane ndax moo ko fa def ak a ñàkk kumpa lépp la xam moo tax mu ne fii wa nusqiihi mimmaa xalaqnaa an'aaman ñu jox ko jur gi wa muy giléem yeeg xar yeeg na yeeg béy yi wa anaasiya kasiira kon sàmm si dañ yëg ne bu seen jur gi naanee yàlla leen may ndox ak nit ñu bari ak ñu nit ku ci naan yàlla la may ndox loolu nga sant ci yàlla moo tax naan ba noppi sant keneen moom ak texee di dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla day gërëm kenn ci yéen naan ak naan sant ko ci waaye lekk ak lekk sant ko ci loolu nag jar na naan sañ ci sant yàlla waxuma naan ci bëccëgu koor gi rek waaw wa laqad sarrafnaahu baynahum li yazakkaru day li yazkuru ngir ñu tudd yàlla li yazakkaru may ngir ñu fàttaliku maanaam nee na taw bi dama koy wëlbati di ko soppandiku seen biir ñi am lu bari léeg-léeg taw bi jéggi ñee jàll ci ñee loolu bokk na ci maanaam wala qad sarrafnaahu fa abaa aksaru naas illaa kufuura waaye nee nañu ëpp ci nit ñi dañoo lànk lu dul weddi yàlla waaw moo tax doomu aadama doy na waar innahu kaana zaluman jahula daa mën a tooñ sa réer moo tax mu réere yàlla te ku réer yàlla rek yaa réer sax xam naa ne kon aay yi moom itam indaati na ak waar gu màgg fàttale ñu baax ci màggug yàlla ak ni mu xereñe ci ni muy jëfandikoo ak ni muy dogale ak ni mu sañee di soppaxandiku ci monde bi ci kawnu bi ak nim ñuy joxe ay tegtal yoo xam ne dañ ciy mën a tegtaloo xam màggaayam waaye itam nit ki bañ a jàpp xéewali yàlla yi loo xam ne aada la rek waaye mu ci bàyyi xel yàlla bi ko xéewal ngir mooy tax mu mën koo sant yàlla dimbaliñ ci loolu waxtu waa ñu dem te waxtu aay yi moos liñ ci war a mën a seetantal ci ay kawtéef ak ay bind lu bare bari la waaye du wax ci bari ji moo ci am solo waaye li ciy taa ci xol yi feeñ ci cër ñu jëfe ko yàlla nangu ko rek mooy am solo yàlla ñaan defal ñu ko ci barakallahu fi na fiikum wa sallallahu wa sallam baraka ala nabiyina muhammad wa alihi wa sahbihi wa man wala